bismillahi alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla di jël Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi kàttanal ko wéral ko dëgëral ko. noo ngi amaat mbégte tey fii ci teewaay bi Serigne Abibou miy jëwriñu Touba ca kanam Serigne Abdou Lahad Mbacké miy jëwriñam ak Serigne Mamor mi président wu Touba ca kanam di yëkkati kàddu ci turu Serigne Mamor mi président wu Touba ca kanam di yëkkati kàddu tamit ci turu commission leeral bi nga xam ne Serigne Khadim Dieng moo ko jiite. kon tey dafa mel ne Touba ca kanam ñoo woote woon ngeen ñu daje fii ci buntu kër Serigne Abdou Lahad Mbacké yàlla ñu ko yàlla doolee fayal nekk référence ci développement wu Touba ci képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa loxo ak sa yéene fas yéene ko dugal ci biir luy jëmee Touba ca kanam ñu taxaw ci buntu këram tey jii ngir jotati juróomi junniy lamp mu nekk juróom-benneeli yoon ginnaaw biñ ci amee ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci atum 2017 wala 2018 booba la Touba ca kanam tàmbalee dugal loxoom ci leerug dëkk bi ñu tàmbalee woon ko nag ci atum 2019 la ñu commencé commandé ay lampe muy ñëw ndax lu ko jiitu moom communication ak sensibilisation ci kër gu nekk taal benn lampe buntu këram la woon 2019 nag la ñu njëkk a commandé 1960 lampes 2020 ñu commandé 3000 lampes 2021 ñu commandé 5000 2022 ñu commandé 5000 2023 ak 2024 ñu commandé 5000 2025 di tey jii ñu commandé waat 5000 boo xam ne tey moom la ñuy réceptionné mu nekk juróom-benneelu commande boo xam ne bàyyi ko ne bitim réew dugg si fii ci biir Touba. boo ko boolee nag dafay toll ci 24960 mooy ñaar fukki junni ak ñeenti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk lim boobu la Touba ca kanam jot a dugal Touba te bi ci mujjoon mottali lim boobu mooy juróomi junni yi nga xam ne jot nañ ko tey jii ci teewaayu kilifay Touba ca kanam ci njiital Serigne Abibou ak Serigne Abdou Lahad ak Serigne Mamor. mu mel ne lampe bi nga xam ne moom la ñuy commandé mooy lampe bi ñuy wooyee COB modèlu lampe bi noonu lay bindoo mooy chip on board lampe boobu dafa nekk lampe boo xam ne lampe de qualité la bu ñu togg segg ko xool ko dugal caractéristique technique yëpp yi mu war a lamboo jox ko fournisseur bi mu liggéeyal ñu qualité lampe bu mel noonu ndax poids wu lampe bi boo ko jëloon tey pesé ko ñeenti kilo lay doon ak 100 grammes 4,1 kilogramme lay tolloo lampe boobu 100 watts la ndax dafa am ñaari lumière LED yu nekk ci biir yoo xam ne am nañu durée de vie bu 50 000 heures lampe bi am na étanchéité boo xam ne moom la ñuy wax IP66 am na tamit appareil bu ñuy wax photocellule te mooy li nga xam ne lu mel ne kopp la tegu ci kaw lampe bi mooy tax bu guddi jotee mu tàkk bu bëccëgee mu fayal boppam loolu moo ñu dimbali ba lampe buy brûler bu ngeen gis muy brûler ci dëkk bi du lampe bu Touba ca kanam indi ndax lampe bi mooy fayal boppam mooy taal boppam. lampe bi tamit dañ koo garanti juróomi at ndax biñ commencé commandé commande yu njëkk yi rek lañ gis ne waaye boo ñu yokk garantie bi loolu nag yokk na prix bi waaye avantage la ci wàññi dépannage bu bari ak maintenance. lampe bi tamit am na ay certification internationale am na certification CE am na certification RoW HS am na certification ISO 9001 kon ginnaaw bi ñu leen leeralee qualité lampe bi pare quantité boobu nga xam ne dugal nañ ko ci tax na ñu mën a leeral biir corniche bi toll ci 16 kilomètres carrés mooy corniche bi nga xam ne moom la fi sëñ Abdou Lahad defoon leeral nañ ko leeral ruq-ruqaan ya ba nga xam ne foo ci taxaw ruq boo ci taxaw di nga gis ne leer na nañ ñi mbedd yu mag yi ci nekk tamit yu ci ëpp wala yu ci baree bari Touba ca kanam leeral na ko ànd ko ak commune bu Touba bi nga xam ne nag seen domaine de compétence la ñoom it ñu def ci liggéey bu am solo bokk na ci leeral yooyu noonu ci ligne yu mag yi am na ci fukki kilomètres ak genn wàll boo xam ne Touba ca kanam moo jënd poto ya moo jënd lampe yi moo def installation bi lépp réalisation bi am na ci ñaar fukki kilomètres ak ñett ak genn wàll goo xam ne dañoo def réhabilitation bi
poto bu daanu ñu jubbanti ko pile bu yàqu ñu changé coffre yi câble yi ak contacteurs yeeg yi nga xam ne mooy tax lampe bi mën a dox. ci biir loolu am na commission bi ñuy wooyee commission leeral nga xam ne ñoom ñooy taxawu liggéey bii te Serigne Khadim Dieng jiite ko di jàmbaar joo xam ne ñëpp mën nañoo seede pastéefam akub taxawaayam xëy na du ma ci sori nag ndax ni ma demee ak moom waaye Serigne si danañ ci gën a ñëw waaye daal koo xam na la guddeem ak bëccëgam jox na ko liggéey bii tey yemut ci jëmmi commission bi ñu ko dénk donc boolewaale na ci lépp fu ko Touba ca kanam soxla commission boobu juróom-ñetti nit ñoo ko composé ci biir juróom-ñetti nit ñooñu am na ci koo xam ne moom moo yor rôle secrétariat am ci koo xam ne mooy chef d'équipe bi ñi ci des doon ay technicien ñu jox leen tamit jumtuwaay yi nga xam ne moo war a tax ñu def liggéey boobu commission boobu nag ñoom ñoo yor wàllu installation yi ci supervision commune bu Touba bi nga xam ne toujours bu lampe yi ñëwee dañuy bind bataaxal boole ci quartier yi ñu ko bëgg a installé nañ ko bëgg a installé ndax ren jii lu toll ci fanweeri quartier ak juróom-ñeent lañ ko bëgg a séddale ñu boole kook bataaxal yónnee ko commune bi def ci lettre yónnee ko sous-préfet ndax ñoom la ñu seqal liggéey bi ñoom nag ñi ngi ànd ci installation bi lu dul ne seenu jot xañ leen ko bu dul loolu rek camion nacelle bi ñu am ak équipe bu commune bi dañuy ñëw ànd ak Touba ca kanam jàpp ci installation bi ñu ngi leen ci tàllal loxo ndax dañoo bëgg mu gën a gaaw ci biir loolu luy tollook ñaar fukki génn ak juróom dañ koy amal weer wu nekk di xoolal lamp yi ñu installé woon yi nga xam ne ab pièces yi nekk ci biir dund gi dafa jeex ñu war koo remplacer waat ak yi nga xam ne léeg-léeg oto mbëkk ko yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne commission bi moo ciy taxaw di ci def liggéey bu am solo ci biir liggéey boobu lamp yi nga xam ne andi nañ ko fi tañ doon wax léegi caractéristiques techniques yi ak qualité beeg yooyu li mu coûté Touba ca kanam boo boolee jënd bi ñu ko jënd ak transport beeg frais portuaires yeeg douane ak ya ci aju toll na ci 130 millions mooy 5000 lampes yi nga xam ne moom ngeen di gis nii. loolu kon mooy li nga xam ne moo aju ci wàllu éclairage public Touba ca kanam ba mu ko dalee def ak léegi defagun na ci 24 960 boobaak léegi leeralagun na li biir wër corniche bi waaye génn na nag ci bitti ndax quartier yi nga xam ne ñoo wër corniche bi depuis daaw wala daaw jéeg lañ ci tàmbalee dem juróomi junni lampe yi nga xam ne ñëw na tey amu ci benn lampe boo xam ne ci biir corniche bi lañ koy installé waaye ci bitti la jëm yemut ci quartier yi nga xam ne ñoo wër corniche bi waaye jàll na sax ba ci dëkk yi nga xam ne ci Touba la ñu bokk nga xam ne léegi Touba màgg na ba àgg fi te ñu xaw a sori tuuti biir centre ville bi yooyu tamit Touba ca kanam bàyyi na ko xel ma nga fa yóbbu ay lampe ndax lampe yi dafa bokk ci li nga xam ne nit ñu baree bari jamono bu nekk dañ koy sàkku loolu moo tax sax Touba ca kanam teg ci benn xeetu doxalin woo xam ne dañuy góorgóorlu ci mandute gi ba lañ ca mën a man kem tolluwaayu kattan ñu koy sàmmanteel ndax day liggéey boo xam ne ñëpp a ko yittewoo te ñëpp ñoo koy laaj waaye ku mu accès gu ci sa gox bàyyil xel ci ne Touba ca kanam mi ngi ñëw gi nag ak gaawaayu ñëw gi ak qualité bi ñëw gi lépp mi ngi dépendre ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi laaj ak ñi laaju te fas yéene liggéeyal sëriñ bi mi ngi aju ci kem tolluwaayu ñaar téeméer yi Touba ca kanam di laaj ñu di ko jox luñ ko gën a jox mu gën a joxe liñ koy laaj bu laaj bi jiitoo joxe bi nag joxe bi mën naa sooxe waaye bu joxe bi jiitoo laaj bi dana mën a matale te ñi ko bëgg ñëpp danañ ko mën a am kon loolu moo aju ci li nga xam ne moom la ñu waroon a wax ci wàllu éclairage public bii bu fekkente ne nag waaw kay lu aju ci nawet bi ak ci wàccaayu màggal gi loolu liggéey bu yaatoo yaatu la ci Touba ca kanam def ndax bu dee ci wàllu assainissement ay at a ngi ni Touba ca kanam di ci liggéey ba jot ca def liggéey yu rëy waaye ren jii bi ci gën a ràññeeku bokk na ci liggéey bi ñu def Daaru Xudóos ci ginnaaw kër Serigne Souhaïbou bu mooy quartier boo xam ne ñëpp xamoon nañ ab lëndama ab jafe-jafeem ci wàllu ndoxu taw ñu def fa luy tolloog 800 mètres conduite def fa ay grilles avaloirs yu bari ak ay regards yoo xam ne koñ ba léegi ñëpp mën nañoo seede ne jafe-jafe bañ daan dund dañ na te lu ne di daj na ko fa. bokk na ci yooyu mooy ñaari station de pompage yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal benn bi nekk corniche Daarul Minan benn bi nekk corniche Xayra bu ci nekk ñu war faa def station def fa pompe électrique boo xam ne day pompe ndox mi yóbbu ko ci tali Promoville bi. bokk na ci liggéey yooyu mooy benn quartier benn ruq ci mbal ci ginnaaw Ecobank bi foofu amoon na tata bu rëy bu mënoon a sonal koñ ba Touba ca kanam xëcc na ko raccordé ko ci conduite bu mag bi nga xam ne moo romb bu 28 fi mu ne nii ouvrier yaa nga fa di defar radier bi ak grille avaloir bi pour compléter ko. bokk na ci yooyu mooy liggéey bu am solo bi ñuy def ci ginnaaw station Darou Khoudoss nga xam ne radier buy toll ci 150 mètres lañ fa def ba pare réhabilité assainissement ba fa nekkoon war koo renforcer. bokk na ci yooyu liggéey bi nga xam ne fi mu ne nii moom la ñuy def te mu nekk ci beneen côté ci biir Darou Khoudoss ndax ñaari point amaan na fa yoo xam ne war nañ ko def waaye bokk na ci loolu liggéey bi bu yaatu bi nga xam ne opération wàllu ñi ngi koy def te mooy wut ay moto pompe yóbbu ko ci point yu yaatu yi yu baree bari yi am jafe-jafe fenn fu nekk ñu teg fa moto pompe tëral ay raccord mu dem ci kii yi boo jàllee tamit ci defar gi nga xam ne ñi ngi koy defar tali yu yàqu yi
ndax Touba dafa bari tali yoo xam ne fi ñu nekk yoonu ndox la foofu nag boo fa defaraatee tali bi defar ko goudron day yàquwaat loolu moo tax Touba ca kanam opté di def ci point yooyu ay radier submersible radier nag boo ko déggee ciment lay doon béton ak fer ñu def ko qualité supérieure boo xam ne lu mu yàgg-yàgg mën naa bañatee am gaaw am jafe-jafe ba pare tamit bépp point boo xam ne defar nañ ko ba pare mu dend ak point de raccordement dinañ raccorder ndox ma mu jëm fa mu mel ne am na ci yeneen yoo xam ne tamit yokkaatoon nañ ko te defaroon nañ ko ba pare ñu yokkaat ko lu mel ne tokkoor ba lu mel ne corniche bi nga xam ne moo nekk côté Daarul Minan kon lu aju ci wàllu assainissement mën nañ cee tënk yooyu wàllu route yooyu ma doon wax tamit bundu kër sëñ Modou Mamoun Niang ci la bokk gis ngeen ne léegi moom dañ ko def radier submersible ba noppi defaat fa assainissement yoonu jéemul ci la bokk tokkoor ba tamit gis ngeen ne yokkaat nañ kii ba radier ba nga xam ne defoon nañ ko fa waaye bundu kër Daarul Minan ci Petrodis ba radier bañ fa defar tamit yokkaat nañ ko mu nekk longueur bu mag a mag a mag boo demee quartier bu mel ne Ndaamaatu nekk quartier bu doyoon waar ci wàllu napp ak ndox Touba ca kanam def na fa pavage bu yaatoo yaatu muy première expérience bi nga xam ne jot na ko def ci wàllu pavage kon loolu bokk na ci yi nga xam ne Touba ca kanam réalisé na ko te ni ñu ko waxee woon léegi rek fi mu ne nii nit dana fa dem gis ko daal di ne ah lii de bu ñu sañoon mu am suñu quartier parce que quartier yëpp ci Touba ñoo yaayoo ñu pavé ko waaye loolu dafa dépendre ci kem tolluwaayu nit ñi ni ñuy joxee Touba ca kanam ndax Touba ca kanam kat bu fekkonte ne téeméer lay laaj juróom-ñett ko wuy seegun li ñu wax lépp ci 8% yooyu lañ ko amagoon kon xalaatal bu ñu amoon 20 30 wala 40 jàpp 50% loolu la Touba ca kanam di def ba tey bokk na ci liggéey yi nga xam ne Touba ca kanam def na ko fii ak màggal mooy lu aju ci wàllu ndoxum naan ginnaaw bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha wootee ne dafa bëgg ñu jàppale ko ci ndox mi ndax day ragal crise ndox am fi mu dajale Touba ca kanam dajale commune bu Touba dajale OFOR ci njiital ak coordination sous-préfet ak Maaw Rahmati ñu daje fas yéene ko liggéeyal ci ndox mi biñ ci tàmbalee kat ak léegi ñëpp gis nañ ne coppite gu rëy rëy am na ci ndax ñooñu kuréel yooyu sëriñ bi boole ñi ci def liggéey yaatu yaatu bu dee ci wàllu Touba ca kanam nag lim ci jot a def mën nga koo xayma ci 50 millions te noppeegut ndax lu yéene camion gris bi fi njëkk a ñëw dépanner forage daanaka defee lu tolloog weer jënd na ay câble mooy câble yu dijj yu cher yooyu jënd na ci lu tolloog juróomi téeméeri mètre jënd na ay disjoncteur ba pare matériel ak équipement bi nga xam ne moom la daayira plombier yi di jàppe ci réparer fuite yi Touba ca kanam ma ngi koy def lu am solo loolu nag dañoo lim rek wetu Touba ca kanam waaye kuréel yi ñu ko séqal ñoom ñëpp ñoom it kenn ku nekk yaa ngi koy def lañ ca mën yëmut ci loolu tamit camion citerne yi nga xam ne Touba ca kanam am na ko ñooy mayee ndox diirub at mi yëpp duñ taxaw jamono bu nekk ñi ngi wër di mayee ndox ba fi mu ne nii may waxee yow am na quartier yoo xam ne camion yooyu ñu ngi fay dem waaye yëmut ci loolu ba tey am na quartier yoo xam ne bañ sancee ba tey def nay at te ab tiwo mos ta dugg seen gox Touba ca kanam tànn na ci luy tolloog juróom-ñeenti quartier yoo xam ne tàmbali nañoo yóbbu tiwo yi ba am na ñetti quartier yoo xam ne jot nañ ko faa yóbbu mu des yeneen juróom-benn yoo xam ne moom lañ ko war a àggale te bëgg nañ ko def bu ci yàlla àndee fii ak ñuy àgg ci màggal gi kon yii mu mel ne tamit bokk na ci li programme bi nga xam ne am nañu yéene mu am fii ak màggal dal na ko yàlla sottal mooy ginnaaw bi ñu defaree juróom-ñaari bërëb bu fajukaay yu mag a mag yoo xam ne dañoo tolloog dayoob centre de santé donte ay poste de santé la ndax am na ñaar ci ñoom yoo xam ne état bi def na ko centre de santé léegi nag am na yeneen ñett yoo xam ne am nañu yéene ci ndigalul kilifa yi ci suñu ginnaaw fas yéene ko ubbi fii ak màggal te boobu bokk na ci yooyu Sam bu sëñ Bara Khourédia bokk na ci yooyu Madiana 6 bokk na ci yooyu Touba Aliya ñett yooyu bëgg nañ ko ubbiwaat dolli ko ci juróom-ñaar yi muy liggéeyu yaatoo yaatu yoo xam ne Touba ca kanam jot na koo def mel na ne tamit nag commission sociale bu Touba ca kanam ni mu baaxoo def nga xam ne dana taxawal ay waañ ci ñeenti gox yi ci dëkk bi dana jënd lu ëpp juróomi téeméeri basang dana dem ci ba ci sax ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ci Mbàkke ak Jurbel ñu yéen leen ay bernde ci bis màggal gi jàppalante ak ay nit ñoo xam ne dañoo néew doole ba ñu mën a àndale sant li Serigne Touba suñu borom ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal kon ci loolu la ñuy profité rek di waxaale ne liggéey bi yaatu na bari na nit ñaa ngi koy tudd ñenn ñi di ko yéem waaye nañu xam ne yéeney Serigne Abib mi nga xam ne moo waxoon ne képp ku ma bokkal pas-pas yéene mooy lépp lu nit di jàmbat ci dëkk bi waa dëkk bi takkatoo ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha saafaraal ko seen bopp ndax amaana koo xam ne ma ngay wax lu ko naqari ci bërëb ci aw yoon ci jàngukaay ci ab pajukaay wala yu nu mel te fekk moom ca ña ko war a saafara la bokk na ci la ko war a saafara mooy weer wu nekk mu jox Touba ca kanam ñaari téeméer juróom-benn million ngi nit la ñuy xayma ne dinañu màggal si wala bokk ñiy màggal si ak ñi fi fekk boo leen boole ñi ngi xayma ne mat nañ juróom-benn te ñu ëpp ca ñoom 90% ay taalibé Serigne Touba lañ waaye ñoom ñëpp am nañu yéene taalibé Serigne Touba yi ak ñi nga xam ne tamit ay mbokki jullit lañu am nañu yéene ci dëkk bi te kenn ku nekk ci ñoom bu yëkkati woon aw ñaar téeméer juróom-benn milliard dana daje ñu mën cee def ay réalisation yu rëy buñ ko defee lu mat ñaari at ñetti at ñeenti at ku dugg Touba
da nga xam ne am nag wuute te la ko def mooy taalibe yi ndax li ñuy wax mbooloo mu daje déggoo dëkkoo mbooloo mu daje déggoo am pas-pasu liggéeyal sëriñ bi lu ne mën nañ ko loolu la ñuy wax force boo xam ne moom la ñu dajale force collective dafa am solo te mooy li Touba Ca Kanam jëmmal kon noo ngi wàcce foofu kàddu yi ñi ngi may fàttali ne lu jëm ci wàllu scientifique ndax xëy na tënk bi dafa yaatu ci njiital Serigne Saliou Diakhaté mu ci def liggéey yu am solo ci tàggat Serigne daara yi liggéey bi ñu ci jot a def ñëpp seede nañ ko te loolu def na effet bu am solo sax ndax xam ngeen ne bis bu set ñu dégg coow ci diggante Serigne daara yi ak yoon mu nekk diggante boo xam ne coow du fa gaaw a jóg ndax xëy na dañoo bokkut aw gisiin waaye nag mënees na ciy waxtaan ba jéem a xool lu ñu mën a dëppoo ñu dëppoo ko te bokk na ci liy maye loolu mooy Serigne daara yi tàggat gi Touba Ca Kanam di indi nga xam ne ginnaaw bu ñu leen tàggatee ci anamu njànglin anamu gu ñuy yare xale nu ñuy yore daara dañ cay yokk nag tàggat leen ci nu ñuy def ba xam yoonu réew mi naka lay doxee tàggat leen ni ñuy def ci am paj bañ xam gone gi tamit nan lañ koy moytandikoo wér gi yaram noonu la ñuy réfectionné daara yi jàppale yeen daara yi ci defar leen ay mbaar defar leen ay wanak defar leen ay mur de clôture nga xam ne daanaka ñetti téeméer mbaa lu ko ëpp sax jot nañ ko cee def noonu tamit la ñuy jàppe ci ay daara yoo xam ne day nekk ci ay koñ ñu koy woowee daara tànneef nga xam ne dañuy ñëw tabax ko fa rek comme neex nga jàpp sa loxob doom inscrire indi fa muy jàng te doo fay dara bu wàcc jotee mu dem ñibbi bu ngoon jotee mu gonti si waat loolu daara yooyu bu yaatoo métit ak jafe-jafe jàng day daal di jeex kon bu ma ci jeexalee nag ci lu am solo loo xam ne liggéey bu am solo la Touba Ca Kanam taxawal ko te ñu bari xëy na bàyyiwuñ ci xel te mooy li ñuy wax ndabul daara ndax yalwaan toujours mi ngi jur coow nit ñaa ngi ciy wax te day mel ne solution mën na cee am ndax yalwaan sax moom dafa am solo ci daara la bokk waaye nag bu jamono doxee dañuy dox ànd ak moom mu mel ne xëy na kër gu ne bu fekkonte ne bu toggee añ reer dana tibb bool yóbbu ci daara ji ko gën a jege léegi tey gone yi duutu génnati di yalwaan yi moo xam jamonoy nawet la moo xam jamonoy jafe-jafe yu ñu mën a am te loolu Touba Ca Kanam initié na ko bi mu ko initié nag daa jënd ay bool teg ko ne ku bëgg a bindu ñëwal jël benn bool nga bindu ñu bare ban bind na ci bari na daara yoo xam ne fi mu ne nii yalwaanatu ndax loolu ñoo ngi sant ko gërëm ak jaajëf ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah